alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah bokk yi ñu bokk sant borom bi subhanahu wa taala cheera namul benn bur bu ñu war a jaamu bu dul moom noo ngi balu àq ñëpp te di leen balu àq tey ñaan borom bi subhanahu wa taala mu bokk ñu jéggal ñun ñëpp bokk yi sunu xutba tey mi ngi jëm ci naka la ni préparé koor kayfa nastaidu ramadan naka la ni préparé koor ginnaaw bi ñu sante yàlla nag julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam maa ngi dénk sama bopp di leen ko dénk mu boole ragal borom bi subhanahu wa taala kem ni nga xam ne moom la ko yàlla santaane bokk yi mu bokk ci ni nga xam ne nit ki moom lay préparé weer yu ñu jëm muy weeru ramadan muy weeru koor di weer woo xam ne weer wu tedd la weer wu nu barkeer la weer wu bari ay yool la akum ngëneel weer la boo xam ne borom bi subhanahu wa taala moo ko faratal ci jullit bu nekk boo xam ne man nga ko nga jéem koo woor mu am nag fukki melokaan yoo xam ne bokk yi moom la ñuy préparé weer wi ñuy jublu si muy weeru koor bi ci njëkk mooy tuub julli bu ci nekk fi mu toll nii war naa tuubal boromam tuub lu war la ci moom war naa tuub gu sell boo xam ne daf koy waajale weer wi ñu jëm si tuub googu nag bokk yi diggante jaam bi ak boroomam ak diggante jaam bi ak moroomam la war a doon jaam bi ak boroomam li nga xam ne moom jàpp na ne tooñ na ko yàlla ca yàlla képp la ko tooñ ca yàlla képp moo ko mën a jéggal mu tuubal ko borom bi subhanahu wa taala ca bañ cee delluwaat te bañ a delluwaat ca tooñ googee saa yu ko tuubee diggante borom subhanahu wa taala ndax yàlla suñ borom bokk yi ku baax la ku bari yërmande la yàlla du mbindeef liy mbindeef di jàpp suñ borom du ko jàpp mu ko ci kaw suuf suñ borom boo ko tooñee jéggalu ko ca jéggalu ga doon dëgg ci yow yàlla dina la jéggal waaye lim nangutu mooy dëkk ci tooñ rek dëkk ci tooñ moo tax suñ borom subhanahu wa taala bokk na ci bàkkaar yi nga xam ne moom la yonent bi sax waxoon ne ñetti bàkkaar moo am bàkkaar bi ñuy jéggale bindul jéggale ak bi ñuy fayanti ko bàkkaar bi ñuy jéggale mooy nga tooñ yàlla boo tooñee yàlla jéggalu yàlla dana la jéggal bàkkaar bi nga xam ne yàlla du ko jéggale mukk nag mooy nga wutal yàlla moroom naan diw yàlla laag li xew ci jamono ji diw yàlla laag sëñ diw yàlla laag sëñ nangam yàlla kenn du yàlla kun wax yàlla nga xam nga doo yàlla am nga ndey am nga baay yàlla képp mu amul ndey mu amul baay moo tax léegi-léegi maanaam nit sax bu nga ko tiimee naan ko yow yàlla nga yaa war a njëkk wax na ko bu ma ko waxati xam nga du ma yàlla diwee sama ndey diwee sama baay ku am ndey ak baay doo yàlla képp a yàlla kenn du yàlla bàkkaar boobu yàlla du ko jégal kenn moom bàkkaar bi nga xam ne da ngay wutal yàlla moroom suñu borom du ko jégalee bàkkaar bi nga xam ne yàlla moom mënu ca dara mooy bi nga séq ak sa moromum jaam mu nga xam ne yéen ñaar yéen a ko séq kooko jaam ba dong moo la ko mën a jégal ki nga tooñ moom ki la tooñ rek moo ko mën a jégal moo waral bu ngeen dégg gisee fan yi gouvernement bi de xaw ma loi xaw ma nu mu koy tuddee maanaam fas yéene effacé yi fi jaaroon yëpp mu jàpp ne fi toll ñi daan ko effacé ci loi de waaye gis nga ñi tooñoon kan tooñ dong moo leen mën a jégal ka ray nit ka kooka dong ko mën a jégal ka damm tànk nit wala bëtum nit wala nangam loi bii taxul yàlla jégal la ci ñooñu képp ñoo la ko mën a jégal ñooñu képp kon dafa am loo xam ne yaag sa borom la am loo xam ne yaag sa morom la li nga xam ne yaag sa morom nag sa morom moom mi ngi ko tooñ rek moo la mën a jégal ñi tooñ doomu jaamur yi ñi rey leen ñi damm seen i tànk ñi damm seen bëñ ñu tuumaal leen tëj leen ci koso bi ñooña képp ña def ñooña ñu ko def képp ñoo la mën a jégal mais loi bi mun leen a jégal loi bi moom mën na leen luñ leen man mooy ribala ñu dem nangam ak nangam waaye ñooña la nekk ci seen xol buñ ko baalul ñoo leen ko def bu àllëgee suñu borom dana ko àtteeg ñoom loolu it bay ba ñu bàyyi ci xel kon weer wi ñu nekk wi ñu jublu si nan tuubal yàlla waaye nag tuubal suñ diggante suñuy morom ak yin amante moo tax suñu borom na ngeen tuub yéen ñëpp jëm ci yàlla yéen jullit yëpp ndax bu àllëgee ngeen bokk ca la ngeen ñi texee ñaareel bi mooy ñuy ñaan na ñuy ñaan yàlla fekk loo ñu weer yi di ñaan yàlla buñ ko fekkee ñu am wér ak tal te man koo woor gaa ñu baax ñu fi jiiti woon daanañu ñaan yàlla juróom benn weer ngir yàlla fekk sa nga xam ne bu nee koor gi dese juróom benn weer ca la ñuy tàmbalee di ñaan yàlla ngir yàlla fekk lu leen weer yi ngir yàlla fekk lu leen weer yi ñaata ci ay nit nga daan bokkal weeru koor di ko woor ala ñu tey ñu ngi ci biir suuf faatu nañ ñu suul leen ñaata ci ay nit nga daan dajel fii ci jumaa ji ñu daan julli si weeru koor tey ji ala ñu ngi ci biir suuf ndax bëgg a dema leen tax a dem
ndax yàkkamtee ñu suul leen a tax a dem, yàlla moo dogal seenu dogal ñëw mu ñëw. ñun ñi kenn ku ci nekk bu sab dogal dikkee da ngay dem. kon nag di ñaan yàlla bu weer yu jublisee di ko fekkee lu am solo la, ni ko xam ne noonu la ko salafu saalif daan def. ñetteel bi mooy bokk yi mooy mbégte. ñun ñëpp kenn ku ci nekk sab xol war naa tàmbalee naat di bég ci weer wii nga xam ne moom lañ jubli si muy weeru Ramadan. mbégte mi nag weesuwul xéewalu yàlla gu yàlla nar a indil ci ñun te jox ko jaam bi. su borom nee na qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dalika falyafrahu huwa xayrun mimma yajmaun. kon loolu nga xam ne mooy ngëneel suñu borom li ak li ñu yàlla nar a indil muy ngëneel li ci nekk ci biir weeru koor ak li ñu ci digge ci lu baax, loolu war naa tàmbali suñuy xol di féex di bég cay ñaan borom bi subhanahu wa taala mu mottali ko. beneen bi ci des mooy fexe ba képp koo xam ne bokk na ci ñu koy préparé mooy fi képp koo xam ne amoon nga boru koor bokk yi nga jéem a góorgóorlu woor ko balaa ñoo tabbi ci woor yi. ndax weer wi ñu nekk dafa bokk ci weer wi ni fayee koor. moo tax Ibnu Hajar nee na bokk na ci li nga xam ne du dagan ci ab jaam mooy mu yeex a fay koor ba koor gi dugg si waat. képp ko am da nga am boru koor ba noppi nga xam ne sàggan moo tax yow fayoo koor gi ba koor gi dugg si waat, da ngay woor weer wi nga xam ne moo teew. bu nu waree da ngay fay weer wa nga xam ne la nga fayoon ca boobu baa da ngay booree kafaara, ndax ak sàggante moo tax bokk yi borom kër yi nan soññ soxna yi ku ci am bor mu fay ko. yéen borom kër yi ku ci am bor ca war a koo fay ko. waa digle sangu ca doo sangu it baaxut, fay leen koor gi ca doo ca amee bor it baaxut. kon comme borom kër bu sa soxna amee boru koor ca mu wér ne le mën na koo fay, soññ ko mu fay ko. yow borom kër ba tamit bu fekkee ne da ngaa amee boru koor nga jéem koo fay. kon bokk na ci liñ koy préparé mooy di fay borom koor yi. juróomeel bi mooy ñu fexe yóbbu lu jàng jamono ji ñu toll ñu gëstu ji. kenn julli bu ci nekk war ngaa mën a gëstu ji xam-xam boo xam ne daf lay jàngal attey koor, farata yi, sunna yi, ngëneel yi, li koy yàq, li ko dul yàq, boo amee ngant, boo defee nangam liñ sib, yooyu yëpp fi mu toll nii bépp julli bu fa séenee woor war ngaa dem gëstu ji loolu ba xam ko. loolu bokk na ci li am solo. juróom-ñaareel bi mooy borom kër bu ci nekk bokk yi war naa fa si toog ak njabootam, soxna yi ak doom yi, di leen jàngal wala di leen nettali ngëneel li ci biir weeru koor ak atte yi ak yeneen ak yeneen yi ci xew ngir ñu mën koo préparer mu bokk ci li nga xam ne moom la ñuy waajale koor. waaye xale yi ndaw yi nga xam ne tamit l'islam tëggu leen koor nga jéem leen a ñemeloo woor suñu wooree ba ci digg bi nga xam ne sonn leen jëlal ndox jox leen ñu naan, parce que ñoom l'islam faratu la leen koor. waaye ci ndaw ci nga koy tarwit ci nga koy tàggat ngir bu màggee mu mën di woor. bari na ci ñu ñàkk jom loo xam ne seenu ndaw dong lan ñàkke woon a jom nga xam ne bu dikkee ñu naan mënumaa woor wala nangam saa yu weeru jubale seen ak tawat yi bari, sama ndigg li, sama estomac bi, dégg nga sama nangam ji rek ngay dégg. léeg-léeg nga gis koo xam ne day dem fexe ba créer ordonnance boppam, sa waay docteur bindal ma kii ndax man xam naa bu dikkee daan man docteur ba ma ko bindal mënumaa kii. am na ñoo xam dañuy créer seen ordonnance bopp ca dara waralu ko lu dul topp seen bakkaan rek ak bañ a woor. kon nag nan bàyyi tappale yooyu léeg-léeg nga gis bu weeru jublisee rek kenn ku ci nekk indi jàngoro joo xam ne bir ne la yow amoo jàngoro jooju, wala nga dem sab docteur na ko sa waay xusal ma fii de parce que man daal koor gi dangam nangam ñu fexe ñu bindal la ordonnance boo xam ne sa ordonnance bopp la, waaye dara wir boo dikkee na man docteur bi dafa ma naa bañ a woor fan yi nangam waaye yooyu yëpp nag bokk yi ay tappale la ak i caaxaan. kon nan fexe ñemeloo xale yi koor ca tàggat leen ci ngir buñ màggee ñu mën koo man. juróom-ñetteel bi mooy ñuy jàng waxafu alquran yi comme nin ko daan jànge ba bu weeru koor dikkee ñu miin ko. kon képp koo xam ne daa nga góorgóorlu ci alquran yàlla ji na nga ci gën a góorgóorlu bu baax, ndax weeru koor weeru alquran la. sahru ramadan alladi unzila fi alquran nga xam ne ci leen wàcce alquran. kon kenn ku nekk ci ñun na nga góorgóorlu ci téereb yàlla boobu, loo ci man rek nga jéem ko di ko def di ko jàng, donte benn isib la wala ñaari isib la wala ñetti isib la wala moo tax Aboubacar al-Balqi nee na weeru rajab weeru ji la, maanaam buñ ko doon wax mooy waxtu bët sebbee ñu war a ji gàncax gerte wala dugub. nee na loolu mooy weeru rajab. weeru saabaan weeru suuxat la, maanaam li nga ji nga di ko suuxat ngir mu màgg. waaye nag weeru koor day fekk mu ñor nga war a góob. kon weer wii ñu ñëw mooy weeru góob. rajab mooy ji, saabaan mooy suuxat li nga ji, waaye nag weeru koor mooy góob li nga ji ngir mën cee jëriñoo wala déq wala leneen ak leneen.
juróom-ñeenteel bi bokk yi mooy di bari looy dox ak bokk di bari looy dox ak bokk na li ñuy préparé weeru koor mooy di seet bokk gi, di xam li ci biir, di ziyaara ji mbokk yi ak xarit yi, ak di tàbbal ci seen xol mbégte, di leen xamal nga ne li ci nekk ngir seen xol di gën a bég. waaye nag di dimbale ñi nga xam ne danoo ñàkk ak ñi nga xam ne maanaam ay faqiran ak miskin yi, mooy ki am tuuti ak ki amul dara. ñu war leen a jàppale dimbali leen ba buñ egsee ci weer yi ñoom it ñu war a am luñ doge, ak di joxe ñam ak di génne sarax yi yépp des na ko préparé weeru koor. nga xam ne bu weer wi dikkee yow mi am ci la suukar man koo jox sa mbokkum jullit mu ko amul demal nga jox ko. yow mi am saw ñaar téeméer wala ñeenti téeméer man koo jox sa mbokkum jullit demal jox ko, moo xam miskin bi la moo xam faqir bi la. yow mi amul ñamit ca man koy togg di leen ko joxit nga dem di leen ko jox. loolu lépp bokk na ci li ñuy préparé weeru koor, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee ne ki woor nga dogal ko am nga yool bu toll ne bi mu am ca du yàq ab yoolam dara. kon nag loolu it nañ ciy góorgóorlu bu baax di jàppale nit ñi, di leen dimbale ci ndogu yi. yow mi am benn léeg-léeg nga gis ko am ndogum ñaari fan ñetti fan, mais sa mbokk mi nga dëkkal mun amul ndogum tey. sëñ bi bul denc ñaari fan. ab julli yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ab julli du dencal ëllëg, ab julli warta dencal ëllëg tey rek. ëllëg gi suñu borom la, ndax àdduna ñetti fan dong la. bis bi nga nekk ca xamoo ba xam balaa ngoon sa bakkan dana fi jógam jën. démb moom weesu na ndax te dootu dellu si mukk. yaa ngi ci tey xamul dana jeex ak dëkk bi dikkagul noonu kenn xamagul luy ñëw. moo waral jullit bi saa su ne rek war nay bàyyi xel loolu di jàppale mbokkum jullitam. kon loolu bokk na ci liñ koy préparé muy weeru koor wi ñu ñëw. mbokk yi fi ni mujjante la mooy Seydina Omar ibnul Xataab radiyallahu taala anhu bokkoon na ci lim daan préparé weeru koor mooy bu weeru koor masaana jubli si day dem ci jàkka yi wut ay projecteurs ay lamp yu leer def ko ci biir jàkka yi leer nañ ngir ku ñépp man faa julli ak man faa joxe seeni naafila ak seen awraat. su ko defee Seydina Omar ibn Khattab bu defee loolu ba noppi mu gis nit ñi di jàng alquran ak di naafile ak a julli. bokk yi jullig naafile nii ñu koy defee ci jàkka yi ci mbooloo Omar ibn Khattab moo ko fi indi. Seydina Omar Khattab moo dikk fekk kenn ñun julli ji ne ci biir jàkka yi kenn ku nekk beru mu am benn bis mu ñëw ci jàkka ji jël kenn jiital na mbooloo mi topp leen ci gannaaw ban jullee ba naafile ba noppi Omar ne ni'ma hadhihi al bid'a bu baax bu rafet a ngi nii fa la jullig naafile mbooloo tàmbalee. kon loolu bid'a la waaye bid'a xasana la su boo xam ne Seydina Omar moo ko fi indi nga xam ne moo dajale nit ñi jiital kenn ñu topp ci kooko di ànd ak ñoom di naafile. Seydina Omar moomu nag nga xam ne da daan leeral jàkka yi ak di jiital nit ñi ñu am imaam ñuy naafile téereb yàlla bi wala lu waaye mën a naafile leer googu mu doon leeral jàkka yi ak yu mel noonu Seydina Ali ibn Abi Talib benn bis ci boppam bis bu njëkk ci weeru koor daa dugg ci jàkka yi gis jàkka yi leer alquran di jolli dégg nga naafile gi mel na lu ma la mënta wax Seydina Ali daal di jekki-jekki rek daal di tàllal loxom ay boromam subhanahu wa taala ne yow yàlla na nga leeral bàmmeelu Seydina Omar ibn al-Khattab comme ni mu leeral jàkka yi ci alquran ak i projecteur yu nga xam ne day écran yoo xam ne day leeral jàkka ji. Seydina Ali daal di ñaanal loolu Seydina Omar ibn al-Khattab kon bu kenn xeeb dara bokki ab jullit du xeeb dara lu fa la jàkka jege wala jumaa jege wala lu mu mën a doon loo fa mën a yóbbu ca yàlla rek tax nga def ko fa loo fa mën a yóbbu ca yàlla rek tax nga def ko fa waxuma nag ngir nit léegi nag nga defal nit ëllëg ngeen am problème nga bàyyi ko da ngay def ngir yàlla kuy def ngir yàlla bu ëllëgee yàlla fay la mais kuy def ngir nit bu la nit ka meree nga perte bu fekk yàlla ma nga jëf woon ngir moom mere na la kon loolu lu am solo la su ko defee ñu góorgóorlu kon ci di dem ci jàkka yi di naafile ji mais li xew moom ci sun jamono ji mooy weer yi feeñ na jàkka yëpp ay fees kenn ku ne gàddu sax si jaare sol sa xaftaan di man lañ benn fan ñaari fan boo demee ñett ñi ngay fekk ca jàkka ya bokk yi ngir lan donte du farata sunna la mais lu bëri bi yoon la jullik farata rek moom waxaale wu ma ko jullik farata yi ñuy julli muy tisbaar takkusaan timis gee bari na ci ñoo xam ne duñ ko julli si ci jàkka ji
ca am na ci ñoo xam ne koor ba koor la ni sëpp seen wu jë ci ay jullit leen ci ay jullit leen waaye koor ba koor nga jekk-jekk xaaral ma dem julli ji xaaral ma def nangam li xewoon ci biir koor ci jaamu yàlla laata koor di ñëw la xewoon kon nañ delloo si xel yi ca jublu suñu borom subhanahu wa taala yàlla na yàlla dafa dëgg ak topp yàlla nañ ci tàbbeeg jàmm ca génn ceeg jàmm ca suñu borom lépp luñ ko ñaan ci biir weeru koor yàlla nañu ko yàlla may yàlla nañu ci dugg ci bismillahi rahmaani rahim génn ci alhamdulillahi rabbil alamin yàlla na kenn ku nekk ci ñun am looy doge bay dogale ci barke bi yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati wa qina adhaban nar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab tawil lana umrana sahhil lana badana wa hab lana rushdan wa tawfiqa ya Allah wa dammiran kull a'da'in tudrib bina qabla al-wusul lana ya Allah ya Allah wa kun mu'isan lana min sharri hasadin ma sharri famnin wa sharri 'ainin ya Allah اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا الاتباع وارنا الباطل باطلا وارزقنا الاجتناب وما ذلك على الله بعزيز يغفر الله لنا ولكم ولسائر المسلمين امين